ci diir bu gàtt dinañu ubbi inscription ci liste électorale yi ngir yàlla ndaw ñi bu ci kenn des nag dem leen bindu yéen ñëpp dem leen bindu. dinañu taxawal ci commune yëpp nag ak ci quartier yu bëri dañ taxawal ay comité yoo xam ne dañ leen di jàppale wax leen ban kayit ngeen war a dut orienté leen ba ngeen xam fi ngeen war a bindu. parce que piège bi ñuy def ñoom te defoon ko 2018 ak 2017 ak ñoom seen du ñu wax nit ñi fan nga war a bindu jee bu ko defee ñu bëri dañoo dem bindu ci commissariat boo demee bindu ci commissariat carte d'identité rek ngay am dañuy bind ne peut pas voter ci gannaaw waaye su ngeen di bindu dem leen ci commission yi commission électorale fi ñuy bindoo préfecture yi la ak ñoom seen ngeen dem bindu foofu dina leen jàppale wax leen yan kayit ngeen war a ut su ngeen ko utee ngeen dem bindu waaye su ngeen bindoo it na leen jaral lu ne mais bu leen nangooti bindu ba pare Macky Sall ne du leen jox seen carte électeur su téye carte électeur yi élection du am Sénégal te yéen mun ngeen ko tere na ni mu amee droit moom voté njabootam am droit voté noonu ngeen amee droit voté yéen ndaw ñi te moment boobu rek ngeen am pour seen kaddu nit ñi dégg seen kaddu c'est le moment du choix bu loolu weesoo da ngeen di toogaat 5 ans di xaar di jàmbat donc na ngeen dem bindu waaye gannaaw bindu bi na ngeen topp mbir mi ba ñu jox leen seen carte bu ñu demee ba dëgmal élection ñu bañ a joxe carte yi ñun ñëpp dinañ jóg taxaw ne élection du fi am tant que joxewuñu carte yi parce que c'est un droit constitutionnel Macky Sall moomul kan moo war a wote ak kan moo warul wote loolu bu ngeen ko defee ba su vote bi jot ngeen génn te su ma nee bëtu vote bi du rek 2024 de ñu ngi dëgmal élection locale boo buggee def résultat 2024 dafay commencer ci nga def résultat ci élection locale yi li fi nekk ci ay maire te ci li ci ëpp yéen ñëpp yéen a ngi koy jàmbat xam ngeen ni matul maire ñu commencer ci loolu bu ñu jógee ci loolu 2022 ñu dem ci élection législative fexe ba jël assemblée nationale bi wax ma leen dugal groupe parlementaire de loolu moom mooy objectif minimal bi mais fexe ba jël assemblée nationale te ñi ñaa ngi naan 2024 mais dama bëgg jeunes yi xam ni bu ñu jëlee assemblée nationale 2022 mooy 2024 formalité la mooy moom gouvernetul Sénégal parce que dinañu voter loi yi ñu bëgg a voter pour réew mi dinañu saytu ni mu yoree réew mi li ñuy wax contrôle de l'action gouvernementale def ay commission d'enquête parlementaire ñu xool scandale yi fi am kon boobu diggante 2024 ak 2022 ak 2024 déjà ñun ñooy gouverner kon échéance yu am solo la ngir yàlla génn leen massivement ngeen def loolu ba pare ngeen dem voter ji bu ngeen voter ba pare bu leen sori bureau de vote yi de parce que yéen mën a nekk les garants du respect de votre vote nit ñi bañ a voter massivement pour que mbir mi soppiku ñoom ñu dem wëlbatiku résultat bi def leneen loolu bu ngeen ko defee seen jaan wàcc na